bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñi ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci site bii di Darou Rahman TV di leen ndokkeel bu baax a baax ci bis bi nga xam ne ni moom la ñuy dëgmal di bisub jàmbaar bisub kilifa suñu maam Serigne Mbacké Soxna niñ ko xamee ci waajtaay wi ba nekkee ci waajtaay wi ak léegi commission bi nga xam ne ñoo yor wàllum saqaafa muy culture ñi ngi def ay waajtaay ci rajo yi ak ci télé yi ak ci site yi lépp rek ngir mën a waajal bis bi waaye ci saqaafa ngir xamle kan mooy jàmbaari lislaam jooju nga xam ne moom lañu fàttaliku muy Serigne Mbacké Soxna waxtaan wi wenn la ci waajtaay yooyu nga xam ne moom la ñuy waajalee màggal googu nga xam ne incha allahu taala mi ngi war a nekk la 14 juillet bii di ñëw mi tolloog ñeenti fan ci weeru tabaski kon ñu ngi leen ndokkeel baax a baax na ñaan yàlla yóbbu ñu ca màggal ga ak jaam ak salaam sëñ bi ni nga ko waxee muy waxtaane Serigne Mbacké Soxna rawatina li nga wax ci ngir ñu mën cee jële ay bind yoo xam ne dinañ ko jariñoo waaye rawatina jamono ji nga xam ne kenn ku nekk war naa am royuwaay wooy teg sa kanam ndax bañ a daanu ndax nit mënut a ñàkk royukaay kon jamono ji nekk kenn ku nekk kay royukaay war na koy waxtaane di ko wax ay ndawam waaye di ko wax ñi sidoo ci ñoom ca moom ngir ñu mën a xam fa ñu teg seen tànk kon lii mooy yillay waxtaan yi ñuy amal ci mag ñu baax ñi kon dañuy bañ a guddal ngir na temps bi dafa xat Serigne Mbacké Soxna mooy kan Serigne Mbacké Soxna suñ ko dee xamle dañuy wax ne mi ngi bokk ci kilifa yi yoonu murit waaye mi ngi bokk ci kenn ci njabootuk maam Maram Mbacké mi nga xam ne moom mooy delluwaayu waa Mbacké mooy suñu ma Adnaan ñun waa Mbacké kon kenn la ci kilifa yi njabootuk Maram di kenn ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekkoon Mbacké Bawal gi nga xam ne maam Maram moo ko sanc kon kooku mooy Serigne Mbacké Soxna mi ngi gane àdduna ci atum 1851 wala 1852 ci atum tubaab yi ci la gane àdduna ca Mbacké Bawal baayam tuddee ko maamam di maam Balla Aïcha di maam Habibullahi gën a siwee ci maam Balla Aïcha kon kooku lañ ko tuddee mu gane àdduna ca Mbacké Bawal ñan ñooy ay waajuram comme niñ ko xamee ci doomi soxna yëpp mi ngi bàyyi ko ci ñaari waajur yi tedd yoo xam ne kenn ku nekk ci ñoom rek askan wa nga bàyyi ko wu ñu ndamoo la waaye wu siiw la ci ak mbaax wu siiw la ci alquran wu siiw la ci sunna kon loolu di wane ak teddam ndax nit dañ koy naw ci askan waaye day tedd day tedd ci askan ci ñaari wàll yëpp ndax waajuram bu góor mi ngi tudd maam Abdul Qadir Mbacké mi nga xam ne mooy taawu maam Balla Aïcha mooy waajuram bu góor nekkoon jàmbaar lool moom maam Abdul Qadir moomu nekkoon ku am ab cër ci kër maam Balla Aïcha ndax maam Balla Aïcha amoon na yeneen njaboot yu bokkut ak maam Abdul Qadir ku mel ne Mamor Anta Sali mi nga xam ne mooy waajuru Cheikhul Khadim ak Mamor Diarra ak seen rak ak Serigne Mbacké Kajoor ak ñoom ñooy ñu mag ñi xëy na waaye am na ñeneen lu mel ne suñ ku ñu wax suñ Mbacké Xari ak Babacar Xari ñoom it ci njabootuk maam Balla Aïcha ci lañ bokkoon maam Abdul Qadir mii nag moom moo nekkoon seen mag moom mooy waajuru ki ñuy waxtaanee tey di Serigne Mbacké Soxna nekkoon ku jege woon waajuram bu góor di maam Balla Aïcha nekkoon ku mënoon alxuraan lool yoroon daara ju mag lool nga xam ne kilifa yu mag moom moo leen jàngal moom maam Abdul Qadir nga xam ne wax nañu sax ak bàyyikoom fi daanaka ci alxuraan la ndax ñu ko faat
biñ koy faat dañoo yaakaar biñ koy faat dañoo yaakaaroon ne xëy na am na lu mu yor leneen lu mu yor ci alal wala dara ñi dab ko ba koo rey fekk ne yoo alxuraan lañ ko fekkee moom Maam Abdul Xaadir kon mu nekkoon kilifa gu mat goo xam ne nee nañ maanaam alxuraanul karim tax na doomi soxna yi daanañ yéemu ci njàngam ba suñ mësaan dégg alxuraan dañu xeeb seen bopp gàddaay yi dem di jàngi moom Maam Abdul Xaadir moomu kon kilifa gu mag gii mooy ki nga xam ne moo meññi Sëriñ Mbàkke Soxna waajuram wu jigéen mi ngi tuddoon Soxna Sekk Soxna Sekk tamit li ñu wax ci Maam Abdul Xaadir rek la ñu wax ci moom mu nekkoon soxna su tedd ku sell bokkoon bàyyi ko woon ci kër yi nit ñu sell muy askanu cekkeen askan woowu la waajuru Sëriñ Mbàkke Soxna bàyyi ko muy askanu cekkeen nekk askanu sell woo xam ne wu yàgg yàgg la yuñ miin ci alxuraan karim ca boori Mbàkke Bawol la nekkoon dëkk bu yàgg boo xam ne wax nañ ne moo jiitu woon Mbàkke jiitoon na ko ay lu mat téeméer at ci sanc kon askan wu yàgg la woo xam ne ñun xam ci alxuraan karim la doone sëkk luy seere ne askan wu tedd la rek mooy kilifa yu màgg yëpp ñu bari ci ñoom seeni waajur yu jigéen fa lañ bàyyi ko benn ci Sëriñ Mbàkke Soxna mi ñu waxtaane waaye waajuram mu góor tamit fa la waajuram mu jigéen bàyyi ko Maam Abdul Xaadir waajuram mu jigéen mi ngi tuddoon Soxna Faatimata Sekk kon Soxna Faatimata Sekk foofu la bàyyi ko nga xam ne mooy waajuru Maam Abdul Xaadir ak Maam Faati Balla ak Soxna Aysa Balla moom fa la bàyyi ko waajuru Sëriñ Daam Abdurahmaan Lo tamit fa la bàyyi ko woon ak waajuru Sëriñ Mor Soxna mi taaw Maam Mor Jaara ak kilifa yu bare bari ci yoonu murit ak njabootu Maam Maaram kon loolu day wane ne askan wu kilifa yi yàgga taamoo ngir suuxat fa seenu njaboot la moom Maam Mbàkke Soxna mii nag foofu la waajuram boobu bàyyi ko di doomi ku ñu wax Masamba Anta Seck moom Moxtaar Seck moom Mamar Seck moom foofu noonu la askanam demee moom Soxna Seck mii kon ci gàttal lii mooy aw askanam aw askan nag li tax mu baax a leeral mooy nit ki bu ñu waxtaanee aw askanam rek lépp lu ñu waxaat ci moom ci ak mbaax ak ci ak kawe ak ci ak yéeme du jaaxal kenn waaye lépp lu ñu wax ci moom ci ak suufe ak ci ak doyadi kon dañaan kooku dafa génn aw xeet looloo tax aw askan jara leeral ndax nit ku nekk fam bàyyi ko fa lañ koy xoole kon ñun suñu maam ji ku teddu askan la koo xam ne kenn du ko ci jam ci ñaari wàll yëpp kon noonu la askanam demee Sëriñ Mbàkke Soxna bi mu ganee àdduna ba yaroo ci wetu ñaari waajuram di Maam Abdul Xaadir ak Soxna Sekk moomu ba ni mu dëgëree ba mat dal jàng ana fan la jànge Sëriñ Mbàkke Soxna xam nañ ne waajuramu góor di Maam Abdul Xaadir ab jàngalekatu alxuraan bu mag la woon boo xam ne kilifa yu bari ci moom la ñu jànge doona ci rek misaal ñu tudd Maam Mbàkke Kajoor mi nga xam ne waajur la ci Sëriñ Mbàkke Soxna mii ndax mook baayam ñoo bokk baay moom moo ko jàngal ak kilifa yu baree bari baayam boobu nag moo ko jàngal mi Maam Abdul Xaadir ci moom la defee lim def lépp daanaka génn ko moo ko Sëriñ Mbàkke Kajoor ñoo àndoon loolu lépp ndax ñoom ñaar liñ magantee bariwut taqoo woon lool Sëriñ Mbàkke Kajoor moo nekkoon magum daaraam ca daara ja ñoom ñaar ñëpp Maam Abdul Xaadir moo leen jàngal alxuraanul karim waaye tamit Maam Abdul Xaadir tamit moo ko jàngal xam-xam bam nekk ku yéeme ci xam-xam nekk koo xam ne nii nekkoon na ab delluwaay di gàggantee ak a jàngale moom Sëriñ Mbàkke Soxna bi ci Mbàkke Bawol kon mën nañoo wax ne génnul waajuram ci am njàng benn yoon moom Sëriñ Mbàkke Soxna ba lim xam lépp ci moom la ko xamee kon loolu mooy am njàngam te loolu tamit lu ñu naw la ndax bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy nawee suñ kilifa yu njëkk ya mooy deewuñ génn dem fenn di jànge ku mel ne Sëriñ Tuubaa mii nga xam ne mooy suñu yaakaar am njàngam génnut diggante Mamor Anta Sali ak nijaayam Sëriñ Muso bi ak maamam Tafsir Mbàkke Ndumbe nga xam ne ci diggante yooyu rek lañ doon bàggante di jàng bay fees dell kon lii kiimaan la suñu mag ñi ndax dawuñ génn dem fenn seeni waajur ak seeni maam rek ci lañ daan yem jàng nañu jàng ba fees dell rawatina loolu tax seen jikko daa nekk jikko yu rafet jamono yi yàqu-yàqu yu bari la ko waral mooy ndaw ñi dañuy génn di dem ci yeneen i barab yoo xam ne
bokkut ak lañ mënoon fañ dëkk du ci culture du ci ak nite du ci dara su ñëwee indaay loola jaraan na ñu royaat suñu mag ñi ci loolu mooy jàngal njaboot gi waaye yar leen yar boo xam ne nii incha allahu taala duñ ca am leen lu ñu réccu kon noonu la jànge ginnaaw bi mu jàngee ba noppi nag ci la nekk Mbàkke googu di yare di bay di liggéey nekkoon ab liggéeykat boo xam ne nii bu siiwoon ci liggéey la ci am ci mbay ak ci dimbalaate ak ci lépp loo xam daal loo dagal na rek mu ci daan yëngu moom Sëriñ Mbàkke Soxna kon loolu ci gàttal moo aju woon ci am njàngam léegi Sëriñ Mbàkke Soxna kon lan moo nekkoon ay melokaanam ay melokaani doomu aadama lu baax la ndax nit lay tax mu nite mooy ci melokaani lay doon ci ay jikkoom ndax jikkoom moom la suñu borom subhaanahu wa taala di xool ci nit ki bu yoree jikko yu baax rek ca lañ koy tagge ca lañ koy attee waaye bu noppee yor ay jikko rek daanaka kooku kenn du ko limati ca nit ña suñu borom subhaanahu wa taala moom la taggee yonente yëpp ci alquranul karim bu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lim ko taggee ci alquran mooy jikkoy rafet kon jàngat jikkoy doomu aadama lu baax la lu munta ñàkk la ci képp koo xam dañuy nettali ab siiraam Sëriñ Mbàkke Soxna nag moom jikkoy tedd nga yëpp làmba woon na ko mboolem loo xam ne jikkoy tedd nga rek jikkoy sang moom da koo làmba woon ba nga xam ne misaal la ci woon daanaka bu ñuy wax ay jikkoom sax duñ ci sori lool ndax kii ñuy wax Sëriñ Moussa Ka di waykat bu mag ci yoonu murit dañoo dimbale lool ci bam ñu tënkalee ay jikkoom ci wenn bayit woo xam ne mboolem jikko yu kaw yi ñu xool mi ngi ci bayit woowu Sëriñ Moussa Ka bi muy tagg Sëriñ Mbàkke Soxna ci ay jikko dane ko wa huwa cheikhun zahidun xalimu wa saamitun wa naasixun karimu ci bayit wi Sëriñ Moussa Ka wax na ci lu tollook juróomi jikko yoo xam ne wenn wuñ ci jël mu daje ci doomu aadama rek doyoon na sëkk lim njëkk a wax dane Sëriñ Mbàkke Soxna day nit ku dëddu la woon nit ku dëddu àdduna te dëddu àdduna nag mooy dayo bu mbaax waaw dëddu àdduna mi nga xam ne yàlla ŋàññi na ko ci alxuraan karim lu bëree bëri moom àdduna ak toroxal gi nga xam ne moom la daan toroxal ñu ko bëggoon waaye moom mi moonoon ko ginnaaw dëddu àdduna mooy sànni sab xol ci lépp loo xam ne du yàlla waaye àdduna du la jaral dara ni ko Sëriñ Tuubaa waxee xaqiqatu zuhdi bi qawli man naqat tarkuka qasduha bi qalbin lis samat laa tafraxan bi sawabil mawjudi minha wala taxzan al mafqudi ne dëddu àdduna dëgg-dëgg mooy nit ki day wàcc àdduna ci ab xolam àdduna du ko jaral dara am fi dara ba tax ngay bég wala ñàkk fi dara ba tax ngay amoo naqar ak njàqare loolu du nekk ci xolam Sëriñ Mbàkke Soxna noonu la mel mooy li suñu borom naan li kay laa taxsaw ala ma faatakum wala tafraxu bi ma ataakum loolu mooy tolloog aaya boobu mooy ñu baax ñi nga xam dañoo dëddu àdduna am dara ci àdduna lu leen tax a bég wala ñàkk fi dara lu leen tax a jaaxle amut waaw ñoom daal yàlla rek la ñu wut kon loolu mooy dëddu àdduna dëgg-dëgg suñu maam ju baax ji noonu la meloon waaye wax na ci yeneen melokaan wu am solo mooy xaliim mooy ku lewet aw jikko la ju tedd joo xam ne dañ koy naweb sang ndax suñu borom yonente yi tagg yëpp moom leen tagge yonente yàlla Ibrahim ba mu koy mayu gone dana fa basharnaahu bi xulaamin xaliim mooy Ismaayil mi bi mu ko koy may mi nga xam ne mooy borom bis bii di ñëw di tabaski ci loolu la ko tagge woon ak yeneen yonente yëpp lewet nag mooy tax nit ki du réyal dara day mën a jéggale waaye day mën a du mooy yu bari ku ko tooñ mu jéggale te du tooñ kenn loolu mooy ku lewet nit koo xam du ŋàññe du wax lu ñaaw ku ko tooñ mu jéggal la te du tooñ kenn te kum gis yéene la jàmm loolu mooy nit ku lewet waaye tamit bi ci topp mooy ku noppi la woon mooy saamit nit ku noppi mooy koo xam ne day téye aw làmmiñam ci lépp loo xam ne nii ab safaan la mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut dangay wax lu baax rek wala nga noppi Sëriñ Mbàkke Soxna noonu la meloon ku jàppoon ak njàmburam la ba loolu xam nañ ko ci ak njabootam njaboot gi kenn den dégg ci loo xam ne lu ñeen xebete la kon loolu lu ñu roy seen maam la aw làmmiñ moom lépp lu yàqu ci àdduna moo ko yàq ndax benn nit ki day mën a jëw ku téewut aw làmmiñam ab jëwkat lay doon wala mu nekk ab narkat wala mu nekk ab rambaajkat wala mu nekk ab toxalkatu waxtaan loolu lépp nag lu ñuy ayibal la loo xam ne suñ maam ji muccoon na ci wala suñ Tuubaa naan
usturul ayba mastatante bi sumtin inna fi sumti raxatan li sukuuti Sëñ Bàmba ne ci daa wax ci nex joxe daal xaj ne noppi am na fa laayan ci ndax boo noppee kenn du la xamal dara kenn du la tuumaal dara tamit waaw kon noppi daal ku bëgg a noppalu da ngay noppi waaye ab waxkat moom foog fekk du mucc ndax da ngay dégg ñaan moo def lee waaye Sëñ Mbàkke Soxna moom ku noppi loon te téewoon ak njàmburam ci loo xam ne lu amul njariñ la waaye ku laabiiroon la laabiir mooy lépp loo xam ne nii gis nga ko muy njariñ nga war koo wax nit ki te su ko defee muy njariñam nga wax ko nga xam ne doo nëbbal nit ki dara loolu nag lu baax la ci kilifa mooy di soññ nit ñi di leen teg ci yoon mooy li Sëñ Tuubaa ne farxam saxiran laa takun muddaxira anhu la yaadan min nasihatin tara fiha lahu rushdan mooy na ngay jërëm gone waaye bul ko nëbbal dara lépp loo xam ne nii ak laa biir la loo xam ne bu ci tegee tànkam mu jural ko njariñ rek na nga ko koy wax waaye bul ko nëbbu bul ko bañ a laa biire rawatina suñ jamono ji nga xam ne nit ñi dañu roy ay tubaab ba kenn ku nekk ka nga war a yar doo ko yar yaru tubaab mooy tax nit ki da ngay gis koo xam ne ku la jege la muy def naka su dul noonu nga ne sama yoon nekkul ci moom naa ko bàyyeeg aw waajuram wala naa ko bàyyeeg ka nga xamee nii moo ko war a jubbanti yaru tubaab bi ak topp ko moo tax ngay gis nit ñi da ngay romb lu bon war koo dindi ñaan droit muy ma cay wax naa ko romb jàll loolu lépp yaru tubaab bi la waaye kilifa di doomi jullit lépp lu mu gis loo xam ne mën na koo dindi da ko war a dindi ndax addiinu nasiha la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax te Sëñ Mbàkke Soxna melokaan woo nekkoon na ci moom bi mu ko tëjee mooy karim mooy jikkoy sangoog nag mooy tabe mooy ku tabe woon la ku mënoon joxe mboolem sang bu ñuy tagg te boolewuñ ca tabe kooku ak sangam des na mooy joxe ba nga xam ne dara du des see loxo ñi ñu baax nañ noonu lañ daan def lu ñu yor dañ ko joxe waaye duñ ca denc dara kon lii ay jikko la yoo xam ne bu ci waxtaan wi bu fi waxtaan yemoon rek day mat sëkk mu nekk jikko yoo xam ne benn buñ ci jël ci Sëñ Mbàkke Soxna mi mën naa nekk ab royukaay boo xam ne ku ko ci roy mën ngaa nekk nit ku baax a baax koo xam ne ku ràññeeku ngay doon ci say maas kon ci gàttal ngir tënk ngir temps bu gàtt bi dañuy jëm foofu ci ay melokaanam ñu jàll ci jëflante bi nga xam ne moom la Sëñ Mbàkke Soxna daan jëflante ak ñim jamonoontaloon ndax wax nañ jikko yi nga xam ne moom làmbooloon ci bayit yi nga xam ne moom la Sëñ Musaa Ka wax day baax ñu xool loolu nan la ko daan jëflantee suñ nettalee ab jëflanteem ci digganteem ak mbokkam ak digganteem ak sëriñam di Sëñ Tuubaa loolu jikko yi dina ci feeñal waaye dañ koy tàmbalee ci digganteem ak sëriñam di xaritam di soppeem di mbokkam di Sëriñ Tuubaa ñoom seenub jëflante nan la ne woon Sëñ Mbàkke Soxna ak sëriñ bu mag bi xam nañ ne ay mbokk lañu comme niñ ko waxee ndax seen ñaari waajur yi ñoo bokk Maam Mor Anta Sali mi jur Sëñ Tuubaa ak Sëñ Abdul Xaadir mi jur Maam Mbàkke Soxna ñoo bokk benn waajur mi Maam Balla Aysa kon ay mbokk lañu ci deret kon ci deret moom ñoo yam ndax ñoom ñëpp Maam Maaram mooy seen maam waaye Sëriñ Tuubaa nag daa nekk koo xam ne yàlla da ko defal lu mu deful kenn muy xawsul waraa mooy ab waliwu yàlla woo xam daa ñëw ngir yeesal jamono di koo xam ne nii bi mu ñëwee ñëpp dañoo jébbal seen bopp mu feeñal ci moom loo xam ne feeñal ko ci askan wi kenn looloo tax bi mu ñëwee bi ñëpp gisee li yàlla def ci moom ñëpp dañ koo nangoon kon Sëriñ Mbàkke Soxna nag bi mu gisee loolu ci la nangoo dogalub yàlla ci moom mooy mu jébbal ko boppam waaye jébbal ko njaboot gépp mu nekkoon xaritam lool nekkoon ab soppeem waaye mu war maaloon ko lool jox ko kilifteef gi ko yàlla suñu borom subhanahu wa taala jox ba tax na lépp lu ab taaliba di defal ab sëriñ daana ko defal doon ci sëkk misaal rek mooy xam nañ ne bokk na ci sarti murid ak ab taaliba mooy joxe addiya ak siyaara loolu Sëriñ Mbàkke Soxna histoire saxal na ne daana ko def comme ni ko mag ñëpp yi defee mooy fekk na Sëñ Tuubaa fépp fu mu mës a nekk ci barab yu bari dem na fa siyaara ji mën nañ cee tudd ci yéen Jolof Sëñ Mbàkke Soxna fekk na fi Sëriñ Tuubaa ànd ak lenn ci njaboot gi siyaara ji ko te xam nañ ne Mbàkke boor ak ci yéen Jolof sore na lool waaye yoon wi tamit nekkutoon yoon wu am sécurité lool te booba tubaab yi ngir bañ ko siyaara ji Sëñ Tuubaa impôt yu métti lañ daan teg ci yoon wi ak ki conditions yi métti ngir bañ talibé yi dem kon ku séqi ab jéego fekk ko foofu rek kon kii ku la jaral la te Sëñ Mbàkke Soxna jóge na Mbàkke gi fekk ci yéen Jolof Sëriñ Tuubaa kon loolu di wane ak dëggalam
ak muriteem. waaye tamit bi Sëriñ Tuubaa jógee ci Yeen Jolof ba dem Jurbel di njaareem gii tamit daana ko fekk ci lu bare bari di ko yut addiyee di ko siyaare ji. loolu tamit histoire saxal na ko. am na nettali boo xam ne Sëriñ Afia Buso moo ko nettali imaam jële ko ci soxna Roqe Jatara mi nga xam ne mooy waajal Sëriñ Daam Roqe mu ne ziar bi mujjee def moom Sëriñ Mbàkke Soxna ci sëriñ bi ci Jurbel àndoon na ci moom soxna Roqe Jatara mi waaye nee na ziar boobu de Sëriñ Mbàkke Soxna addiyee ju baree bari la yutoon sëñ bi ak njaboot gépp mu ànd ak ñoom mu bég ci lool. kon loolu day wane ne lii di addiyee daana ko joxe waaye daana ziar ji tamit ak ab sëriñam mooy da ngay nangoo ziyaare ji waaye da ngay nangoo joxe addiye kon loolu Sëriñ Mbàkke Soxna daana ko def. kon loolu day wone ak jaayanteem ak nangul gim nangul Sëriñ Tuubaa ci ni ko yàlla def loolu ci seen diggante ci la bokk. waaye bokk na ci lii wone seen diggante ratax gim rataxoon mooy Sëriñ Mbàkke Soxna mboolem njabootam gépp la jébaloon sëñ mag bi ñëpp tàmbalee ci ab wala ñu ëpp ci ñoom tàmbalee ci ab taawam Sëriñ Abdou Dia nga xam ne ñettal bi woon Sëriñ Tuubaa ca gànnaar ci la bokk. kon loolu day wane ne teel na ko jox ak njaboot Sëriñ Abdou Dia ak ay rakkam Sëriñ Moodu Xafsa ak Sëriñ Ibra Xafsa ñoom ñëpp ak seen rakk Sëriñ Tuubaa moo leen yar te nit bu la doyloo ci ak njabootam ba jébbal la kon kooku desalatu la dara te Sëriñ Mbàkke Soxna njaboot gépp la joxoon Sëriñ Tuubaa. waaye tamit mboolem ku musa feeñ ci kër gi tamit balaa joxew tur dina dem ci sëñ mag bi laaj ndigal ci nan lañ ko war a tuddee. kon ci ñoom ñu bari ci ñoom ñoo ci jaboot gi moo joxe tur ci misaal rek soxna Roqee Jatara mi ma wax léegi sëriñ mag bi moo joxe aw turam ginnaaw bi nga xamee ni soxna Roqee Jatara soxna Roqee Mbàkke moom Maamor Anta Sali moo ñëwoon Sëriñ Mbàkke Soxna di ko ñaan tur wi mu ne ko sëñu maa joxe sëñu ma laa jox tur wi te dew ma ci Sëriñ Tuubaa laaj ko ndigal ba noppi. kon loolu da gisa day wane ak nangoom aku jébbaloom ni mu mate ba mu àggee Sëriñ Tuubaa wax ko fekk Sëriñ Tuubaa tamit noonu la ko naroon tudde di loolu di wane ak déggoo gu am ci diggante Sëriñ Mbàkke Soxna ak Sëriñ Tuubaa waaw moo ne ko tuddee ko soxna Roqee mii di doomi Maamor Anta Sali noonu la ko tuddee ak keneen ku moom ci njaboot gépp ñoom ñëpp moo joxe seeni tur. kon loolu day wane bàyyee gu ma ko bàyyi woon ak njaboot gi waaye te tamit mboolem njaboot gi ñu ci ëpp ci ñoom ñi mat a dem kër tamit bañ waree dem kër Sëriñ Tuubaa moo leen joxe. kon ni mu ko bàyyi woon njaboot gi ci lépp noonu la bàyyi woon ñi war a dem kër sax Sëriñ Tuubaa moo leen daan yóbbu. lu mel ne soxna Boussa Dia soxna Xarija moom Sëriñ Mbàkke Soxna Sëriñ Tuubaa moo ko joxoon Sëriñ Ibrahima Bousso moo jur Sëriñ Abdou Xarija ni ko tamit soxna Bousso moom tamit moo ko joxoon Sëriñ Mor Soxna muy taaw Maam Mor Jaara ak njaboot gu bari ci ñoom moom moo leen yóbbuwoon kër. kon loolu day wane bàyyee gi mu bàyyi woon ak Sëriñ Tuubaa léppam ñu bennoo woon lool waaye Sëriñ Tuubaa tamit nanguloon ko nag Sëriñ Tuubaa ku yew woon la waaye li ko yàlla defal ci kiimaan lépp teewut daana jokk mbokk moom it nag moom sëriñ mag bi ndax noonu la bàyyee woon xel Sëriñ Mbàkke Soxna xam ne ñu bokk bàyyi ba tax na wax nañ ne bii fii Maam Mor Jaara bàyyi ko nga xam ne moo jamono jooju moo yilifoon Mbàkke Sëriñ Tuubaa nangul gi mu nangul Sëriñ Mbàkke Soxna ak boole gi mu ko boole ci boppam moo tax da koo jox ndigal mu jiite mu yor Mbàkke nga xam ne Sëriñ Maam Mor Jaara ginnaaw bi mu fi bàyyi ko kon kii lifaan Mbàkke ci ndigal Sëriñ Tuubaa moom mooy Sëriñ Mbàkke Soxna loolu Sëriñ Musaa Ka wax ne qad naaba anhu cheikhu Mbàkke Soxna xamsa sinina umruhu qad afna wax na ne ginnaaw bi fi Maam Mor Jaara bàyyi ko ki nga xam ne moo wuutu Mbàkke mag ci waa Mbàkke nekk fa doon ko ci ay maamam mooy Sëriñ Mbàkke Soxna nekk dafa lu toll ak juróomi at ginnaaw bi mu doog fee bàyyi ko loolu ci ndigalu Sëriñ Tuubaa la ko def woon ni kon tamit bokk na ci lii wane Sëriñ Tuubaa nanguloon na ko waaye tamit bàyyi woon na ko xel mooy lenn ci taalibe yi daan jaayante si ci moom ginnaaw bi mu nekkee njaareem gi nga xam ne daa fekkoon moo xawoon a xat ba ni mu daan yaree ci Jurbel ca Thiène ak ca Mauritanie melatu ko ndax xataa gi da leen daan yebal ci magi taalibe yi ñu leen yar def ci ñoom lim daan def ci ñoom ba tax na am na yenn ci taalibe yi ñoo xam ne biñ ñëwee da leen yebal ca Sëriñ Mbàkke Soxna mu def ci ñoom ab tarbiya kon loolu benn bokk nañ ko jox Sëriñ Asan Njaay Njàmbur moom bi mu ñëwee Sëriñ Tuubaa da kaa yebal Sëriñ Mbàkke Soxna nga xam ne mi ngi dëkkoon Njàmbur ñi nekk Njàmbur ci njaay ña fa nekk moom mooy seen maam nga xam ne loolu kilifteef googu sax dafa wëy ba nga xam ne
sëñ Omar Mbacke moom moo mujj nekk seen kilifa ñoom ñëpp ginnaaw mu yabal fa doomam ji ñuy wax sëñ Mbacke ba jamono ji sëriñ Sidi Mbacke di xalifab sëriñ Mbacke Omar moo fa nekk di wéyal liggéey boobu. ni kon demee sëriñ Aliou Cissé moom it ci sëriñ Aliou Cissé mii bi mu jébbaloo sëriñ Touba da ko yabaloon ci sëriñ Mbacke Soxna kon loolu di wane sëriñ Touba xamoon na wilaaya gi sëriñ Mbacke Soxna am ba tax na mu wóolu woon ko ci taalibe yi kon loolu lu rëy la loo xam ne am na waaye tamit sëriñ Touba ku fonkoon njabootu sëriñ Mbacke Soxna gi la ba nga xam ne xàmmeewu leen woon ak i doomam loolu tamit kon day wane ne daa defoon bopp ni sëriñ Mbacke Soxna am na nettali bu ñu nettali boo xam ne wax nañ ne bi sëñ Modou Xafsa ak sëñ Ibra Afsa bi leen sëñ Mbacke Soxna yóbbu sëñ Touba dafa woo sëñ Modou Moustapha daan na ko sëñ Modou Xafsa mi bu ma la gis mukk te gisuma la ak moom woo sëñ Fallou daal koy booleeg sëñ Ibra Xafsa ne ko moom it bu ma la gis te gisuma la ak moom kon loolu day wane ne daa jàppoon doomi bopp mi ni doomi sëriñ Mbacke Soxna tamit dëgg kon lii jaxasoo bu rafet la waaye wóolante gu rafet la waaye nawlante gu rafet la waaye tamit li ñu wóolante nawlante sëñ Mbacke Soxna nanguloon na ko jébbaloon ko boppam jébbal ko njaboot gi jébbal ko waa kër gépp kon lii ab jaxasoo bu rafet la ci seen diggante ñoom ñaar muy jaxas diggante mooy relation sëriñ akub taalibe waaye xarit ak soppe waaye mbokk ak moromu mbokkam nag kon nii la demoon ak sëriñ Touba muy jaxasoo bu rafet boo xam ne dara ñaawu ca waaye mbokkee di ko wéyal seeni doom ba seeni sët di ko wéyal nii ba jamono ji yàlla na ko yàlla yàggal mu gën a rafet ni mu jaxasoo nag sëriñ Touba tamit noonu la jaxasoo mboole mbokk yi nga xam ne ñoom la jamonanteel ñoom ñëpp kenn ku nekk séqoon naa yow jàmm waaye ak xaritoogu fés goo xam ne cofeel moo koy lal ki ci gën a siiw muy Maam Mor Jaara nga xam ne ñoom ñaar tàqalikooñ benn yoon ca Mbàkke ñoo dëkkoon seeni kër dend nga xam ne dawuñ tàqalikoo benn yoon fu ñu toll ñu daan nekk moo nekkoon xaritam lool ba nga xam ne bi mu fi jógee sëriñ Touba dafa wax ne nañ ko denc ci wetu Maam Mor Jaara moom sëriñ Mbacke Soxna nga xam ne seen ñaari nekkuwaay yi seen kër gu mujj ñoom ñaar seen ñaari nekkuwaay yi soreewuñu diir bu gàtt la mi ngi mel ne sama diggante ak jëlukaay bii kon loolu day wane sëriñ Touba xamoon na leen seen diggante ñoom ñaar waaye tamit sëriñ Mbacke Soxna tuddee na ko doom mooy sëriñ Sam Mbacke moom la ko sëriñ maam Mbacke Soxna tuddee moom la maam Mbacke Soxna tuddee Maam Mor Jaara kon loolu day wane cofeel gu mu amoon ci moom cofeel googu tamit moom la doom yi ak sët yi continuer rek ba léegi nii bokk na ci ñi nga xam ne amoon na ak ñoom tamit ak jaxasoo akuk jokkoo mooy sëñ Daam Abdourahmane Lo mi nga xam ne moom moo nekkoon sëriñ daara bi yoonu murit tuddee na ko doom muy sëriñ Abdourahmane Mbacke muy sëriñ Daam loolu it day wane ak cofeel ak wóolu ak ni ko tamit tuddee woon na doom tamit maam Thierno Ibrahima Fati moom it tuddee na ko doom muy sëriñ Ibrahima Mbacke kon loolu day wane cofeel gu mat sëkk gi nga xam ne amoon na ko ci ay mbokkam ñooñu ñëpp ay mbokkam lañ waaye ak ay dëkkam kon lii nekk ay bind yu gàtt rek yoo xam ne xëy na waxtu yoo xat loo tax ñuy tënk mënees na koo jànge ci dunduk sëriñ Mbacke Soxna mooy jokk ak mbokk lu ko ñoroon la jokk gis na ñu wax fi ñëpp ne tuddi na leen doom loolu nag wutu na ak suñ jamono ji léegi nga xam ne sama classe gi kenn du ci jokku mbokk ku ci amul njaboot da ngay dem tuddee ko keneen ku la neex koo xam ne xëy na business ngeen séq wala kenn xamul loolu lu ñu war a royaat la suñu mag ñi bokk na ci tamit mooy nangoo déglu ndigal sëriñ Mbacke Soxna ni mu màgg toll waaye wax nañu musta tudd doom te laaju ndigal sëñ mag bi waaye fii jamono yi léegi ji gone yi sama classe gi kenn du ci topp ndigal kenn ku nekk la neex rek ngay def kon loolu war nañ koo roy suñu mag ñi mooy nangoo déglu ndigal ci lu ne waaye tamit nag nangoo liggéey loolu tamit lu ñu war a roy ci ñoom la mu nekk loo xam ne lu ñu war a roy la waaye tamit noppi téesoo làmmiñ yam fi nga war a yem loolu suñu Musaa Ka wax na ko ci biir loolu it ñun ndaw ñi war nañ koo roy ci ñoom rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo askanoo ci moom tañ ko daan askanoo ci moom Sëñ Mbacke Soxna kon ak dundam ci gàttal noonu la demee nekkoon dund gu riche ni ko suñ borom bëggee woon rek mu nekk jullit dëgg-dëgg wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin ci loolu la nekkoon jaamu yàlla ba ne ko fi suñ borom subhaanahu wa taala jëlee mi ngi fi bàyyi ko ci atum 1926 ci atum miladi mi atum tubaab bi
ci la fi bàyyi ko tolloog 1345 loolu sëñ Moussa Ka bind na ko ne wa maata ama hamsasin hunaka fii laylatil ahad ila maswaka bi guddig altine tolloog 1345 tolloog 1926 ci la fi Sëriñ Mbàkke Soxna bàyyi ko dund gu tey gu barkeel nekk dund goo xam ne ak dundam mook Sëriñ Tuubaa dañoo bokk lépp ndax ñoo fi ñëwandoo waaye ñoo demandoo ni ñu rawantee ci ak ñëw noonu lañ rawantee ci ak dem Sëriñ Tuubaa mi ngi gën a àdduna 1853 la gën a àdduna bàyyi koo fi 1927 Sëriñ Mbàkke Soxna 1852 la gën a àdduna bàyyi koo fi 1926 kon benn at bi ñu rawantee ci ak ñëw moom lañ rawantee ci ak dem kon loolu day wane suñ borom dëppale gi mu dëppale seeni mbir ak benn la gi mu leen benn la woon kon kii mooy Sëriñ Mbàkke Soxna mooy ki nga xam ne mooy jàmbaar ji ñu war a fàttaliku incha allahu taala la 14 bii di ñëw tolloog ñeenti fan ci weeru tabaski di fàttaliku gi nag du leen dul jokkaat mbokk gi ak bëgg nit ñi royaat ay jikkoom yu baax ya waaye nag mbokk yëpp ñu dajale leen ca bis boobee ngir ñaanal ko moom mbooleem njabootam gi nga xam ne ñoo fi bàyyi ko ak jullit ñëpp kon ñu ngi ciy woo ñëpp mu tolloog la 14 incha allahu taala ca kër sëñ Alhaaji Ibra Dia mi nga xam ne mooy jëwriñ kër gi waaye di nuyu tamit xalifa Sëriñ Mbàkke Soxna di maam Balla moom Sëriñ Abdou Dia di ko ñaanal tawfiq ak taysiir ak njaboot gépp kon lii daal ci gàttal mooy li nga xam ne moom lañ bëggoon a tënk lépp lu ci jub rek suñ borom subhanahu wa taala la waaye dëng-dëng yi gàttug alluwa ji ak dëngug làmmiñ yi moo ko waral ñi ngi jégalu ñëpp di baalu àq ñëpp di gërëm ñëpp duñ tëj mukk te santuñu mbokk yi nga xam ne ñoo ñëwoon fii di toxal waxtaan wi mi waa site bii di Darou Rahmane TV di ñoo xam ne ñu jàmbaara lañ te safoo kër gi lool nga xam ne yàgg nañ koo ànd ak ñun ci tasaareel ñu lépp loo xam ne bëgg nañ koo jàllale ci suñu maam ji Sëriñ Mbàkke Soxna ak leneen loolu kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax yàlla defal leen tawfiq ak taysiir fiñ bëgg seen site bi àgg fa yàlla na fa àgg ba nekk ay télé yu bari lool ak rajo ak site yu yaatu lool ba àgg fépp fu ab site di àgg ñu ngi leen koy ñaanal ci baaxu Sëriñ Tuubaa waaye ci daraje Sëriñ Mbàkke Soxna mi nga xam ne moom lay ñaanal ñu ngi leen di sant bu baax di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati.